aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw mbokk ma dafay laaj nag ne nit ki dafa ñaanal am néew ñaan gi lu mu ko mën a jëriñ moom bari na lool sax dëgg la suñ waxoon na ci masaalik ne isi du'a yanfaxu maytan fil qubur wa yanfaxul xayya wa yujibul ujur nee na ñaan dana jëriñ kii dee dana jëriñ ki dund dana waral tuyaaba ci yow mi ñaan ndax yàlla dafa bëgg ñaan lool addu'a u muxul ibada addu'a u huwal ibada kon daa bokk ci nangul yàlla ak gëm ko ak wóolu ko ak rafet njort ci moom di ñaan yàlla kon yow miy ñaan yàlla li mu tekki mooy sab xol gëm nga ne yàlla lu am la bu mu toon doo ko ñaan gëm nga ne yàlla kuy dégg la ak lu mu la sori loo ko sori sori ci sa jëmm wala sa jikko ndax boo xamul doo ko ñaan rafet nga jot ci ne boo ko ñaan lu la dégg boo rafet yooyu yëpp nag tuyaaba lay waral loolu mooy wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur naka noonu ñaanal ni dañ ko boole ci li ñuy addu'a bi zahril ghayb nit boo koy ñaanal ñaan goo xam ne du daa teew di la déglu ñaan googu faaw suñu borom nangu ko yéen sax nañ benn xadis ne da'watul mar'i li axihi al muslim bi zahril ghayb mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkalun bihi kullama da'a li axihi qaala al malaku al muwakkalu bihi amin wa laka bil misl yéen sax daa wax ne nit ki ñaanal mbokkum jullitam ci bu fàddoo bu fa néewut man jotaay bu néewut nga di ko fa ñaanal ñaan gu yàlla nangu la ndax ne nit ku yàlla sàkk rek bool naa yow malaaka moo xam leen dong mooy lay liggéey ci yow mooy saa yoo teewloo ñaanal sa mbokkum jullit malaaka ma danaan la amin daan ne walaka bil misli yàlla na yàlla nangu ñaan gi te defal la ko yiw itam li nga ñaan yàlla na ko yàlla defal kon demee loo ñaanal am néew rek yaa ngi koy ñaanal sa bopp même jullit bi faatuwut sax te sori la nekku ci jotaay bi nga toog loo ko ñaanal yaa ngi koy ñaanal sa bopp amin walaka bil misli sax wax ne benn xadis ne afdalu du'a da'watu ghaibin li ghaib ñaan gën ñaan mooy ñaan gi xam ne kee ñaan du daa teew kon nga toog nii tey teewlu sa mbokkum jullit moo xam ne nekku jotaay bi rek sa xel daj ko nga ñaanal ko dara loolu mooy ñaan yi gën ci ñaan yi ñaan ko yàlla nangu la yow itam la nga ko ñaanal da nga cee am waaw ginnaaw nag noonu lay demee ci kii dund même ki faatu mooy itam bokku leen benn jotaay kon daxawatun lil ghaib bi dañ koy jàppee boo ko ñaanee ñaan googu suñu borom daf koy nangu incha allah te la nga ko ñaanal da nga koy bokk ak moom kuy ñaanal ay néew it dana waral tuyaaba comme ni suñu waxee ci wax xay woo yu ujur waaye dana waral di suñu borom tàggatal la jaam yoo xam ne boo liggéey itam boo faatoo faaw ñu di la ñaanal wala taala ahlam bisawaab